téere yii nga génne njaboot gi nga xamante ni ñoom la ma sëriñ bi booleel tey saa su ne ñu mas dégg ma di leen wax ni leen ne bëgg naa day lépp lu ngeen di dugg ngeen xam ko bala ngeen caa dugg ñoom dinañ sawar ci buñ ko gisee lu ñu am dinañ ko ci def luñ ko mënoon di wecc ko buñ ko amee dinañ ko wut. loolu tamit na ma la ko waxee rek dinañ leen ci gën a soññi bu ko defee ñun ñëpp ñu jël ko denc ko. léeg-léeg bu ñu demee ci àdduna ba nga xamante ni bi am na fu ñu toll ci diggante doomu aadama ak àdduna ak dundin wi ñu mën koo gëstuwaat ubbi ko yër ko ngir mën a delloosiwaat suñu bopp ngir mën a tegu ci yoon. bu ñu demoon tey jii ba nga xamante ni bi gisuñu kenn ko wax ak ñu nit yaakaar naa ni mbind yooyu yi nga xamante ni bi gëstu nga ko ba indil ñu ci la cay dëgg buñ ko ubbee buñ ko xoolee war nañ cee mën a amaat sukkandiku ngir mën a continuer suñu dox. loolu moo tax man téere bi man maa ci gën a sawar. maa ci gën a sawar ngir mu tasaaroo ndax benn bi nga xam ne da nga koo def jëmale ko ci sëriñ bi ci digganteem ak tukki bi nga xamante ni bi noonu lislaam yooyu jëloon nañ ko fi yóbbu ko loolu histoire yu réel la yoo xamante ni bi tey ji loolu moo ñu manqué ñun yoonu murit ngir ñu xam dëgg sëriñ bi lan moo doonoon objectif ñii ko fi jële woon yóbbu ko fi ba tax ñu tàggale ko njabootam ak i mbokkam jël ko yóbbu ko te dara waralu ko woon lu dul tas diine. kon loolu noonu histoire ba ngay topp ngir mën a xam en réalité dëggi kii sababam lan la woon. borom Daaru Muxti tamit li nga bind ci moom ci digganteem ak sëriñ bi ak digganteem ak ñi ko fi sëriñ bi bàyyiloon ak bi sëriñ bi dellusee ni mu nekkee woon ak sëriñ bi ak ni mu nekkaat ak ñi ko sëriñ bi bàyyiloon loolu yëpp mu nekk ay histoire yoo xamante ni bi yu ñu war a xam la ndax man li ma ci jot a lire jot ko cee gis xaw ma ko woon. ci yoon wi laa judd sant Mbàkke di doomi Serigne Ousmane bokk Daaru Muxti lépp waaye am na ci loo xamante ni bi xaw ma ko woon ndax fekk wu ma ko woon te gisuma woon kenn ku ma ko nettali ci yow laa ko mës a gisee nga nettali ma ko te it bi ma ko liiree damaa jàpp ne loolu ay dëgg kon nag bu ko defee loolu ñoom ñëpp tey taalibe yëpp ni man la ñu mel ñi ngi dund loo xamante ni bi dañ caa am kumpa te kumpa googu nag tant que dañu ci ñun ngir ñu mën a tegu ci yoon wi ñu ko mën a jëfandikoo day xaw a jafe ci ñun. kon loolu moom téere bi maa ngi ciy joxaat mbokki taalibe yëpp ndigal ñu fexe góorgóorlu am nuñ ko jaayantee rek ba kenn ku ci nekk ci ñun am ko boole ko ci say pàgguteef denc ko léeg-léeg nga mën ko xool ngir xam dëgg-dëgg fi ngay taxaw fan lay doon. boo gisee may insister toujours ci nañuy jaamu yàlla nañuy julli nañuy woor nañuy jàng alxuraan nañuy def nangam ak nangam mais Serigne Touba ak bëggam ci ñun loolu dong la woon. loolu dong moo taxoon mu wooñu woowuñu ngir ñu dajaleel ko ay koppar woowuñu ngir ñu dajaleel ko adduna woowuñu ngir ñu wooteel ko woowuñu pour ñu daf ñoo woo ngir ñu ànd jaamu yàlla sama borom mi bëgg ñu jaamu ko nañ ko jaamu lii moo taxoon Serigne Touba wooñu kon nag buñ ko ci génne nañ ci li nga xamante ni mooy dëgg ga dëgg nag mënoo ko génne ci biir dëgg ba noppi bëgg a jël leneen teg fa leneen loo fa teg rek dootul dëgg